أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ ci wàccaayu ndogu bi fii ci 17 avril bi di waaj ndogu yi di préparer poulet pané bi bu ñu paree war a dem def suñu dressage ñu ngi nii ñoo ngóonee nii daaro dabaay ngi maam Koumba Kiné ñëpp a ngi nii jàpp ci liggéey bi defar poulet pané bu am jom bu ñu paree def suñu dressage bu baax lépp ci 17 avril bi pour bégal suñuy gan ndax ku ni murit xam ni murit moom teraanga la xam ak joxe ñam bernde loolu lañ xam te ci la ñuy dox saa su ne ba tax na tey ndogu li daal maanaam dara du fi manqué ñu ngi nii ci poulet pané yi bu ñu paree ñu dem ci biir nag yeggale croissant yaay fi leneen nag fi surprise yu bëree ngi ci daal suñuy gan moom bëgg nañ ñëpp kontaan lii si ndogu bi lay jëm daal lii lépp ci ndogu bi la te reer bi sax ñëwagul ci ndogu lañ nekk nii def poulet pané suñuy croissant lépp ak si biir surprise yaay ci biir bu ñu paree ñu dem ci biir nga jël lépp macha allah waaw ak présenté et puis xoolal femme dem waaw maam Koumba ngi nii borom kii KFC moo ñu génnee fii Daaro gi Daaro wane sa bopp nan nu expliqué waañ bi na xumb ndax waa Argentine Amérique ñëpp a leen di seetaan xam nga waaw waañ baa ngi waañ baa ngi nii Daaro gi ndogu bi defal suñu poulet KFC yu baax ngir bëggal suñuy gan bu ñu ko waxee rek ci wax mu rek xam teraanga ak berne waaw def na bu baax daal macha allah di ñaan yàlla mu jëm ci kanam parce que lii moom amul tànk ginnaaw ci kanam rek la jëm ci tànk Serigne Saliou waaw kan moo nu mën a présenté affaire yi détails yi waaw détail waaw détail yaa ngi maanaam ginaar yi dañoo jënd suñuy pilon yu baax mariné ko ba mu saf biñ ko mariné ba pare jël suñuy nen def nañ ci suñuy gloria ku ne xam na ni meew gloria moom kenn waxaale wu ko lu mu dem lu nekk moom macha allah ci biir nen bi laal nañ ci suñu poobar suñu quelques épices daal yoo xam te ne day dem ci ginaar pare def suñu farine farine pâtissière def suñu chapelure waaw pour préparer suñu poulet pané bégal suñuy gan def yëpp muy daal macha allah di ñaan yàlla nag mu jëm ci kanam ndax yëpp sëñ Touba moom ca kaw ca kanam rek amul tànk ginnaaw. kee la muy def ne mën nga ko dem kee moom day sànq kii bi ginaar bi maanaam ginaar bi buñ ko defee ci nen beeg yooyu ba pare dañ koy saaf pour mu nekk pané moom la nekk di préparé. nga yëkkati benn ma xool waaw pané baa ngi nii def ko pané nii rek pour préparer suñu ndogu rek bégal suñuy gan. ok moom lu mu tudd Kiné ñi Kiné moom mooy soxna Matar Niang. Matar waaw sama waay la moo nekk nii. soxna Kiné loo yëkkati si kàddu bis bi waaw ñaan yàlla ñu koy tourneel xool mbooloo mi xanaa di sant Serigne Saliou rek ñaan ñu koy fekkee ay ati at déwén kenn du manqué parce que ne bëggal suñuy gan rek def suñuy ndog yu baax waaw nag ñëpp ñëw ren ne benn lañ wax amul xaaj amul seet kon ñëpp a ci bokk waaw mu mel ni maam Koumba mu ngi nii moom tamit ci ñuy préparé poulet pané bi ci la bokk maam kon nga wax ñu nooy defee poulet pané bi. waa soxna Moussa Diop maa ngi lay ziyaare delloo ziar. waaw ñoo ngi ci bég mi nekk ci suñuy préparation ndogu defar ay KFC yu doy waar pour taalibe yi ak gan yi lépp ci bisu cant gi rek ñëpp bég ñëpp kontaan ñuy bég tey bég le ci barke Serigne Saliou ñu koy yàgg a def muy gën di ànd ak nam ci barke Serigne Saliou waa mu mel ni dabaa ngi nii moom mooy présidente waañ bi moo nekk nii maanaam jëwriñ bi daal li nga fi gis yëpp ñu koy préparé lépp ci loxoom la jaar ndugg beeg yëpp moom moo ko def kon dama kon waxee nga def ci say kàddu rek. waaw dafa de moom sax sori ci kàddu yi ndax damaa ñëw fekk sama rakk yi gën maa sawar lool ci liggéey bi gën maa bëgg liggéey bi waaw mu mel ni daal santaan nañ sëriñ bi bu wér waaw xale yi daal tey est-ce que doo yëkkati sachet boobu teg ko ci kaw moom ay KFC la ñuy laal mel ni dugg mi moom lépp mate na ko xale yaa ngi ci liggéey bi waaw ñu ngi sant daal bu baax a baax di ñaan yàlla rek yeggale suñu waaw jëwriñ bi nag jëwriñ bi lan ngeen mën a wax si moom jëwriñ Fall kooku moom li ñu mën a wax si moom bëri na ndax moom mën naa ne waxuma la jëwriñ sax waaye day suñu mag ci suñu lépp mu màggee ginnaaw daay
bu yàgg ñoo teete ci cant gi mën naa ne lu ñu xam ci cant gi maa ñu mën ko ci tey jii yàlla ak jëmmam jooju la ak Assane Ndiaye suñu mag Mamadou Diop ndax ñoom mën naa ne ñooñu def ay cantaam ñooñu daañu ëpp daara ñooñu naan ba tey jii ci xam wala tey jii buñ dee yor ay koppar di ko jël di ko def di ko jëfal sëriñ bi mën naa ne yàlla ak seen jëm ñooñu la ndax ñooñu naan ba tey kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaanal suñu jëwriñ bi yàlla nañu yàgg ànd ak moom liggéey bi. Chéri Assane. Chéri Assane gi nii. nga yëkkati kàddu yi tuuti dégg nga. waaw ñu ngi leen sant di leen jaar. sant bu baax a baax a baax. waaw mel ni gis ngeen ni ñu ngi nii pour ñëw fii pour teral suñuy gan. waaw tax daal benn lañu doole xam ku ne mu ne ku ne tàkku xam ne benn rek lañu xam rek si saat ànd gërëm suñu jëriñ Fallou Samb moom daal jàpp si daara ji bu baax a baax a baax gërëm aussi sama bërëb ak Assane Ndiaye aussi merci waaw mu mel ni suñu jëwriñ moom duñ ko gërëm rek doyul duñ ko gërëm sant ko doyul jëwriñ Fallou Samb bu ñu demee ba mën a nekk si cant gi bay préparer ay ndogoo ka di ci def suñuy jëf yooyu yëpp moom moo ko waral ndax moom moo ñu teete moom ak jëwriñ Assane ak suñu mag Mamadou Diop teg ñu si yoonu cant gi ñu dem bay teral suñuy gan di àndee band bi di def ba mu baax buñ demee ba di ko def ñoom ñoo ko waral kon ñoom tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax amuñu seen fay di ñaan yàlla mu gën ñoo saxal ci cant gi gën ñoo jubóole ñoom ñuy gën di ànd saa su ne di liggéey Serigne Touba di am ay koppar yuñ ciy def saa su ne barkeb Serigne premièrement cant bi laa fi toxu si sama doom fi la juddoo ci premièrement toxu bi ñun ñoo doon lay àll bi yëpp di ko lay seex bi dundal na wàllu yu dundal na fi façon nit ku nekk kon nag ñun dañ koy suñu royukaay la sant nañ ko gërëm nañ ko yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana seen seexam mi seen saali mi yal na ko yàlla jàppale mopp papaam ay fan lu lépp li papaam mëbét yal na ko yeggale ci bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin fii boobu fi ay garab la dañ doon fàq ñëw di seetaan si bëy yi ak élevage yi kon nag lii du na guleet de lii du na guleet ndamam la yal na ko yàlla may gudd fan lépp ñu ngi nii si 17 avril bi chaque année daal ñoo ngi koy def at bu jot waaw fi nga xamante ne mooy Medina Salaam waaw ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Thioune doomu Cheikh bi moo waral li lépp waaw màggal gi tamit nii la fay demee 17 avril tamit dafay rawati ñu ngi sant Serigne Saliou Gueule Tapée Thioune di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram waaw parce que li yombul ay ndogu la ak ay reer waaw bu nga fas def fii si bayal bi si kattan ak mbaax وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سحادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حفظ حسنة وبكل نفع نعمة وبكل ربح رفعة وبكل سم سناء اللهم ارزقنا بالالف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكاة وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شبعا وبالساد صدقا وبالدال دياء وبالتاء طهارة وبالزاء زفرا وبالعين علما وبالخين خلانا وبالفاء فلاحا وبالخاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وفدة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ صواب ما قرأناه والنور ما ترونه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام اللهم بلغ صواب ما قرأناه والنور ما ترونه إلى روح سيدنا محمد سرين تبا سرين صالح سرين شيخ بيتكم جام سرين صالح ينبي على فعل بركة سرين صالح اللهم بلغ صواب ما قرأناه والنور ما ترونه إلى روح سيدنا ونبينا محمد سرين تبا سرين صالح سرين شيخ بيتكم جام سرين صالح ينبي على فعل اللهم بلغ صواب ما قرأناه والنور ما ترونه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم
والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم ربي ما يسر الأذان قد فجاء بجاه أفضل من بنا قد لجا حمدي لرب كريم لا شريك له وسدد اليوم وتنسى الملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا أدعو إله الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أهواما وكرمني تكرم هدين وكل من لخن برا رحمن خبل جميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ حكومة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق من جدهم برا يا مالك الملك يا من جل عن خوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن خوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى محوت ما قد نهى القلب مدرا بجاه أفضل من لا قد لجا noo ngi ñaan ci barke Serigne Saliou Mbacke Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg lool te gën a Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou yàlla fi yàgg lool te ànd ko njabootu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke gépp Serigne Saliou diggante yàlla na fi yàgg te ànd ko njabootu suñu béykat gépp barke Serigne Saliou. di nuyu Serigne bi nee na nit ñi yegg suuf dafa teewlu. dañ ñëw nii. Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mouhamadou Mountakha mu mel ni bokk na ci li taaral jotaay bi mbaa mu gën koo taaral bu ko weesoo mel na ni Serigne Moustapha mu ngi ànd ak Serigne Bara Touré ñi mu àndal yaatu na waaye bu ñu tuddee Serigne Moustapha tudd Serigne Bara mu yóbbuwaale ku ñu waroon a lim ndax fas du daw xel rek dafay daw Serigne Bara Touré di Serigne Abdou Karim Touré Serigne Abdou Karim Touré bokk na ci rek cant gay ci defari Serigne Touba la bokk Serigne Abdoulaye Mbacke daana wax ne Jibril da koo soppoon ba buy ñëw ci Serigne Touba daana tàmm aw melo mu jege woon Serigne bi lool ba Serigne bi mas na koo wax ne ko Abdou Karim Touré mu ne ko Mbacke mu ne ko loo mën a gis na nga xam ne Cheikh Ibrahima loo mën a dégg na nga xam ne Cheikh Ibrahima la ma ci jubloo wax rek mooy jege bu mu jege woon Serigne bi ndax wax ji du gudd bu ko weesoo mel na ñu dalal monsieur le maire Maguette Sène la ca topp mel na Serigne bi mu ngi nuyu dëkkandoom wala réew xuma Tamsir soxna mu mel ne moo dëkkandoo ak moom suñu kër góor gi mu ngi koy nuyu bu baax ndax nee na li waral mu jukki ko mooy ku jàng siira dégg sunna xam ne xayru xam ni daana wax ci dëkkandoo ba moom mu jàpp ne bu Jibril wàccaatee wax ne bu dëkkandoo làq ko dëkkandoo doon kon mu dégg te ne war na koo fonk ndax loolu muy lislaam ak sunna moo waral mu jukki ko ci biir mbooloo mi tudd bi ci des sëriñ bi am ay gani jurit am ay gan yoo xam ne bu ñu xoolee dëkk yu réew mi du Sénégal mu am ay aada yu rafet ndax aada mën naa bañ a doon diine waaye bu rafetee diine nangu ko mu mel ne ñoo ñi nga xam ne dañoo yor ay ndomboy tànki aada yi réew mi te ci mbooloo mi jaraaf Youssou Ndoye nekk ci bopp bi mu mel ne ànd na koog jaraaf Doudou Mbengue ànd koog jaraaf Karoor ànd koog jaraaf Assane Kane mu mel ni jaraaf Abdou Ndoye bari nañu waaye mel na ni bu ñu ko toppee ci lis waxtu yu xocc dana ci dugg waaye ma jàpp ne rek am na ñoom bu ñu leen tuddee ci mbooloo rek mbooloo ma yëpp war nañoo yëg seen bopp ci jëm yooyu su ma yemoo rek ci jaraaf Youssou Ndoye jàpp naa ne ku ne war naa xam ne sëriñ bi de fonk na leen boo ko tey amul jàmm bi fekk su leen ci paas bi ngir cofeel bu am ci yéen doxoon seen diggante ak waajuram muy law ba tey kon mu mel ni ñëpp wax maasal ñu xam ne wax yu xat na bés bii nag sëriñ bi la ne daa bokk ci bés yi gën a rëy ci moom ndax day bés boo xam ne sëriñ Ba da ko fàggul waajuram ba teg ko ci loxoom te bokk ko genn bu ne 17 avril kalit dem ci Cheikh Béthio
muy bés bi mu daje woon ak Serigne Saliou mu di ci amal ak cant yi li ñuy bari yëpp mu jël cant doogu def ko muy yiir cant yi ci des kon bés bi Serigne Saliou ci ndigal nee na amul bés bu gën a rëy kon nag kenn ku ne xam ne lu nit sori yëpp na la ci xolam gis na la ci ay gëtam doonte loolu laa tudd te woote bu amee ñu la yëg wuy si la ñu la jàpp wuy si la boo amee xol bu sedd dana fi te koo xool xam ne nee na xolam sedd na kon nag ñu xam ne kàddu yi mën naa bañ a tudd danoo jàpp ne rek am na ngeen bu ñu duggee kàddu damay jàpp ne mel na ni man ñooñu bu ñu duggee li des mën nañ koo yóbbuwaat ba jataay bi ñëwaat ndax jataay bi mooy bu njëkk bi gannaaw ndogu amaat na jataay ak sëriñ bi boobu lay faral wër set kon ñu xam ne dukki bu njëkk bi danañ jox jaraafu dëkk bi muy Maguette Sène ndax bu dee mooy jaraafu dëkk bi kon mel na ni ci aada ak tërëm ni jamono gan ñi fi ñëw ñëpp gannaaw bu leen Serigne Saliou moomee ci mbirum Serigne Touba aada da koy jox kon mu dalal leen kon des na ko jox kàddu waaye ñu xam ne ku guddal rek yóbbuwaale kàddu yi nit ñi ndax ndogu kon nag kenn ku ne bàyyi xel say kàddu lëm ko rek say kàddu mu mel ne jaraaf yu sundoyu dana jël kàddu mbaa kum ko digal ci turam xataayu jotaay bi da tax kooku day yóbbuwaale kàddu ci des kàddu yooyu nag bu weesoo gannaaw lu sëñ bi tàmmu kon sëriñ bi la ñuy jox kàddu bu noppee kon nee na dañ ko jox sëñ Moustapha jublu bi rek mooy jàppoon ne day jaar ci moom mooy bëgg ni mu tëralee mu jox comme nag nee na sëñ Moustapha kon ñu xam ne su jógee ci jaraaf kon sëñ Moustapha mu sëñ Mamadou Mountakha moom lañ jox kàddu bi nee na moom bu daanee kàddu bi mooy ñaan gi mbooloo mi àndandoo ak moom waajal na ay ndogu yu ko mat sëkk nee na ku dugg rek foo toog ndogu fekk la jarul rek yow ndax mat na sëkk nee na baax bi sax ku fi toog boo fi toogee dem ndogu fekk la fii ndax ak cant bernde rek ni day yaatu day neex mat na sëkk kon ñu yemale foofu kàddu gi di jox jaraafu dëkk bi Maguette Sène bu daanelee jaraaf Youssou bu dee day jël mu xam ci diggante mu jël mu xam koy wutu mu door a ñëw ci sëñ mu jox sëñ Moustapha ñu ñaan ñu yàgg ko fekkee te yàgg ko ànd ak yéen suul kenn yàgg fu la tëbee bépp na mu sadd na yaay ndam yaay sax yaay ndam yaay sax sëriñ Sall Tuut yaay ndam yaay sax daa nañ si yàgg tëbee yokkoo dara wàññi koo nan teeg yow xelam dal na man ñoo ñàkk jooy seet la ci jëm waaye ci la ko defoon ak posté suñu xel dal na ci yow yàgg na fi yàgg tëbee jërëjëf Tuut Maguette kan nga asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp nuyoo yi gën a sell nuyoo yi jullit di bamtuwaat di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu nuyoo bi ñu ciy jiital ahlu Mbàkke yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fekk teewal fi sëñ Mountakha Bachir te di njabootam sëñ Moustapha Mbàkke ñoo koy nuyu di ko ziar di nuyu di ziar mbooleem ci kilifa diine ku nekk ci jotaay bi di nuyu kilifa aada yi ñu tuddee jaraaf ñëpp ci biir waaye di nuyu waa dëkk bi waa Madinatu Salaam kër Sambalaw bi délégué de quartier bi Pa Matar Diop ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu magu dëkk bi jigéenu dëkk bi ak xale yi dëkk bi yépp waaye di jël nuyoo bi nag di ko jagleel suñu sëriñ suñu xarit suñu mbokk suñu doomu baay di sëriñ Saliou Ndigal Thioune di ñaan yàlla dëgëral ko may ko fanu gudd jox ko ay martabaam may ko ci cër te wéy borom wàllu kenn amul yàlla ko yàlla def sëñ Saliou ñoo ngi lay nuyu yow ak say rakk yow ak taalibe yi ak njaboot bi yëpp ñoo ngi leen ziar di ñaan suñu baay ba Cheikh Béthio Thioune yàlla yokk leer yàlla wéy di am ngërmaane sëñ Saliou ci fan ne saa su ne yàlla ngërmaane gi di yokk yàlla xéwal di yokk ndax lii yëpp moom la bu ñëw ci barab bi rek xelam dem ci moom nii la daan toogee ba bët sax mu ñëwee taalibe yi te wax kàddu bu mu jël lépp di njëriñ lépp di fàttali
ni ab murit war a mel muy laxasaayu fexe ba jot sa ngërmande sëñ Cheikh Béthio loolu la jàngal murit yi nan la ñuy nekkee ak murit nan la ñuy liggéeyee sa sëriñ nan la ñuy amee ngërmande ci sa sëriñ leçon bi gën a mag moom lañ bàyyi boobu kon bisam bii 17 avril di ko firndeel 17 avril 1946 loolu yàgg na waaye na mu jokkoo woon te Serigne Saliou te na mu gën a détaillé woo fàttewu te dara lépp la daan nettali fii ci suñu dooleel mu neex ko lool ndax te la lépp sosoo dundoon ni yépp mu jox ko Serigne Saliou yaakaar naa ne bëgg dem maa ngi seetaan benn documentaire muy wax ne temps bi mu def ànd koog Serigne Saliou amul benn murit boo def laxasaay bu ñu toll ci mel ni sëriñ loolu ko may la mu am muy ngërmande tey jii lépp baawaan saawaan tasaaroo ci adduna bi kon boog ngërmande sa sëriñ rek moo jar a sax yàlla ñu ko yàlla defal Serigne Saliou yow tamit nga ñëw teg sa tànk fa tegoon tànk sëñ Mountakha Bachir lu mu wax nga ne loolu la lu mu digle nga def lu mu tere nga bàyyi ba tey jii ku ne sëñ Saliou Thioune dolli ko digal rek moo am solo yal na yàlla may ñu ñuy ay murit yu wéy ci digal ñu ay jullit yu wéy ci digal ñoo ngi lay ndokkeel sëñ Saliou man ak conseil municipal Malicounda yëpp adjoint au maire monsieur le maire Pape Maïssa conseil municipal yi ak adjoint yëpp ak population Malicounda ñoo ngi am fierté bokk ak yow bis bi bisub sunu bàyyi Cheikh Béthio Thioune yàlla yokk leeram ay xéewal ak leeram yàlla yàgg di baawaan ci taalibe yi may wax di waxaat li mu am ci ay taalibe yi qualité loolu liggéey moo ko may dafa liggéey ci taalibe yi kenn liggéey ci seen taalibe tey mu am ay cadre de haut niveau ñu gëm Sëñ Saliou gëm Cheikh Béthio gëm Sëñ Saliou Thioune nii tey kon loolu ay leçon kese yàlla tànk ñu ci leçon yooyu barke bi yàlla fi des ci barke yooyu kàddu yi mënut a bari ndax ndogu dafa deg mal waaye mën nañoo fanaan di wax ba bët set ci Cheikh Béthio ndax wax dëgg yàlla seede nañ lu bari ci moom fekk nañ lu bari fu nekk fu ma sa gàmmu fu ma sa màggal fekk nañ ko fa kon boog liñ mënoon a wax bari na waaye wax ji jarul muy bari ndax ñi ëpp ci ñi teew fii fekk nañ nga kuy nettali bi ñëpp fekk dañ ñëw nettali ba di yàgg maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla yàgg taxaw bis bi te lépp luñ fi def ci jaamu yàlla ko yàlla nangu ci barke Yonent bi ñoo ngi ñaan di tëj Sëñ Saliou sa xarit ba di président Macky Sall guddi gi guddi xéewal bi ngeen ko fàtte ci ñaan yàlla gën koo dëgëral gën koo jàppale dina leeral xelam gën koo toolal ngir moom yitteem mooy na Sénégal jëm ci kanam kon boog yàlla jàppale ko te dëgëral ko ñoo ngi tàllal loxo yi di ñaan ngeen neenal ko ci barke weeru koor bi ci barke bis bu tedd bi yàlla dëgëral ko te mu àggali mission ci jàmm ak salaam asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. ñu jox monsieur le maire kon ñu jox jaraaf Youssou Ndoye. mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziar di ñaan yàlla yokk seen jàmm yàlla may leen ngeen dundaloo ko téeméer ñaar fukk ak ñaar buy bëgg mat ñaar fukk ak ñaar yëpp mu daal di leen misaat 9 ans 831 yàlla dolli si tuuti rek Sëñ Saliou baax bu nekkee si yow loolu ma war nit suy toog si place na ko feese nga def si am solo waaye balaa ma ñëw si Sëñ Béthio ma ñëw si monsieur le maire Maguette Sène Alaaji Maguette jombul mas naa la gis waaye ràññee bu ma la woon waaye toujours bu ma gisee ñu wane la si télévision bi
ma xam ne lu baax la ñuy wane si yow nii nga mel ba lu baax rek la ñuy wan si yow yàlla na yokku ma ñëw si bésu suma xarit Serigne Béthio fekk fi Serigne Saliou Thioune fekk ma fi ma dalee sant yàlla parce que toujours bu ñu gisee rek yàlla danaa wax suma sonn na ko kii daal maire bii daal yàlla na ko yàlla may réussir si lépp lu muy dugg sa gars yi soxla nañ la bëgg nañ la yàlla na yàlla yokk saw fan ni ngay def noonu la ab maire di def ku deful li ngay def liggéeyul Serigne Béthio dafa am benn vieux bu ma fekkoon këram mu ne ma yàlla ku mu bugg la fay du la liggéeyloo Serigne Saliou ma nuyu sama xarit sama doomu xarit Serigne Mountakha xam ne foo ko gis buñ bëgg yi jëkk gis su ma ko gisee bu deful dara bu toogee bi rek ma kontaan parce que nit day bëgg jàmm Sëñ Mountakha jàmm ji nga xamante ne moom la toxal ci réew mii doon na ay maamam teg ko ci yoon ba jullit bu ko gis sopp ko chrétien bu am xelam neex sax da koy sopp yàlla yàlla guddal fan sëñ Moustapha kontaan nañ si yow bi nga xamante ne fekk nañ la fii nga déglu li ñuy wax bu baax parce que Serigne Béthio li mu liggéey si àdduna ëpp na poosu doom la ma waxoon Papa Diagne ne ko grand Serigne Bassirou Diagne boo ko doonee sa am sa ak sa lépp looy mën a yëkkati day doon ab jànqa bosom ngay doxe ba kër ba ngay tuuti àdduna waaye yooyu sa bàyyi bu baax la dëgg na ak moom ay at te ku mën a joxe cër mbaax bi mu baaxoon nag dolli na maa sawar pour que ma ñëw fii fekk sa fii rajo mu xool rajo bi bismillah yow naa fekk sa sëriñ ba fële sa waxaan fekk naa ko fa si jàmm mu jox ñu cër ba mu war a jox moom xam na ne sax Jaraaf mi ku ko bëggal Lébu yi ku ko bëggal parce que diir la ñuy nekk am na lu nga xamante ne peut-être ñun ñii du ko comprendre waaye sarax yi mu doon def foofu ak na mu ko daan defee bokk na li yokk jàmm si koñ bi ba nga xamante ne ñun ko doon loo ko tàggee dañ koy gën a dugal tamit parce que mu yëngal si Dakar ak mu yëngal na lu ko raw yal na ko yàlla boole Seydina Muhammad benn ak aw ma xel muy ñaar si moom parce que nit bu liggéeyee yàlla fay yàlla ko mën a fay ay borom ngoon actuellement fi mu nekk nii maa ngay gis ne Serigne Béthio mu nga sa àjjana moo Seydina Mohamed ak Serigne Saliou ak njabootu Serigne Touba njabootu Serigne Touba nag su ma waxee mooy sénégalais yi dem Barza parce que Serigne Touba mooy Sénégal mooy Serigne Touba ku bëgg a jàmm ku ne
boole ngoog sëñ waa kër sëñ Touba am jàmm yàlla mii dara teewul la yàlla na leen yàlla dooli jàmm mënoon naay wax lu bari waaye dama koy jéem a gàttal parce que Serigne Saliou ginnaaw boobu la nga xamante ne moom daal bëggoon a yomb rek mooy sa xarit papa la kër bu ko masee fekk bu ko problème masee fekk foofu daf lay wax ne moom Ndakaaru bi surtout Wakaam bii mu toog su amee lu fiy réglé daf koy yónnee si Jaraaf bi mënoon dama def waaye du xeeb nit bu baax a baax a baax baax moo tax gars yi seen boppa comprendre lu bari taalibe toog na fii léegi ne ma Jaraaf maa ngi koy déglu mu ne ma day am na loo ma waxoon ci suñu mbéy ma nekk dama tës ba sonn waaye bu ma sax teeloon xam Sëñ Saliou war ma dem ne que Sëñ Saliou defal ma lii ci suma xarit bi yàlla si Sénégalais yi fi nekk am na ñu si war nekk Sëñ Béthio kat jeexal na waaye Sëñ Béthio demul santaan naa yàlla bu baax Sëñ Saliou bi ma la gisee wéetunu am ñu problème ñu ngi si jàmm de ñaan yàlla yokk leeru Sëñ Béthio ak patron Sëñ Saliou yàlla leen yàlla doon jàmm sama gars yi taalibe yi sawarta yi ngeen nekk laa leen di gërëm balaa leen di gërëm taalibe Sëñ Béthio pas la am pas bi ngeen am nag takku leen taxaw ci ginnaaw Sëñ Saliou bu ne gauche la bu ne droite ku baax ni mbokk yi dem bi day ñoo fi ñëwoon rek doon leen siyaare lool doon ñaan na pour teel a ñëw waaye yàlla def mooy yooyu doon xeex sa Kayar ak naka mu tudd sa Mboro tey jii la ñu waroon a dajee pour dem fële sa kees pour terminer affaire bi pour jàmm rek am yàlla defal na ñu sutura yàlla na sax bale maa xare yéen baax ñu baax ñu ma àndal waaye monsieur le maire Maguette Sène du courage nit ñaa ngi lay ñaanal te gisuloo leen man de ku si mel ni man saa yoo ma rombee si télévision bi rek ma daal di ñaan sànni yàlla def mooy nangu yàlla na yàlla nangu ma ñaan yi ma la ñaan waaye Serigne Saliou Thioune lépp lu ma la ñaanal yàlla na ko yàlla nangu parce que yow man doy nga yàlla na la yàlla aar may la jàmm biir ak jàmm biti mbokk yi taalibe yi seen xarit seen waay seen gaañ seen lépp moo ñu woon tey di leen nuyu di leen ñaanal yàlla na yàlla nangu ñaanal. kon nag rafet nga sa bopp ci li weesu ak li mu jëm nee na sant na la bu baax a baax cant goo xam ne ci xolam la ko tudd cant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu nekk li mu gënoon a bëgg ci yow ba mu ko soxlaa ci yow wax la ko dama ko defal te loolu daa bokkoon ci nee na bokkoon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi nga xam ne daf koo liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kaw dama ko bëggee ci yow na mu ko bëggee woon na nga ko def kon sant na la bu baax a baax a baax nee na bis bi ñu koy fi ànd ak yow ginnaaw bala maa àgg sax ci wax bi wala wax bi ñu àndal mooy Sëriñ Bara Touré wax nañu ko léegi Sëriñ Bara Touré loolu Sëriñ Karim Touré moo jur bàyyam ànd na ak Sëriñ Bassirou Ndiaye bi nga xam ne moom boo ko fekk ministre bi taxaw bi Moustapha Dioussere Sëriñ Assane Faye bi nga xam ne moo ko nekkal Sëriñ Moustapha bi Sëriñ Thiès Sëriñ Mathiaw bi Sëriñ Moustapha bi moom la àndal kon daal la ngeen xam ne Sëriñ Saliou suñu teew fii li ko waral mooy li nga xam ne mu ne benn bis bu ëpp nit nag bu fekkee bis moom am nga xam ne moom dañoo ci ëpp mu am ko am lu mu cee def wax la ko
soo bàyyee sa yitt yëpp ñëw ca dina xam ne foog na loolu moo war a suñu bis bi nag loolu ñaan ci barke sëñ ci woon li ngeen ci bëgg bu di ko def ci seen kilifa tàmm ngeen ko yàgg loolu ñaan li ngeen ci bëgg rek li ngeen ci yaakaar suñu borom dafa leen ko ba defee ko kaw seen bopp te noonu koy ñaanal bu baax a baax ndax bis bi seen kilifa Cheikh Béthio moo ko tàmbali woon nekk ci ndigalal sëñ Sall bi waaye day mel ni waxtu dog lañu dem te bëgg naa tontu ñi nga xam ne ngeen nañ ci jël muy monsieur le maire Maguette Sène ak jaraaf Youssou Ndoye ak délégation bi mu àndal maa ngi leen di nuyu bu amul fu mu yem di jox sama siyaar Serigne Moustapha di ko siyaare te di ko màggal di sagu lool ci seen teewaay bi di nuyu sëñ Modou Mbenn Fall si sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu Serigne Astako Pire moom moo ko fi moom seen bëccëg la fi ñëw di jëm ñu tànn bu baax di mbokk ci Serigne Cheikh Mbacke ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare maa ngi nuyu délégation yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi teew Mbacke moom lay secrétaire bi àndal suñu xam bi la ndax sëñ Moustapha bi moom lañu daf moo dimbali ginnaaw bi sëriñ bi soppee jataayam taxaw na taxawaay boo xam ne ci mbirum doxee na ak ñun loo xam moom rek moo ko mënoon a def te ba mu ko defee gis nañu njëriñ bi ci topp ginnaaw bi mu joxee ndigal ñu ne ko ba andil Touba liggéey bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon wéyal leen ko mooy lan mooy bu jël ñu delloo ñu kër sëriñ Sall woolu ma boo ñëw mu ne ma man de jox naa la ndigal jëfe nga ko wàcc na dellu fa kër sëriñ Sall ba demee ne nga jeexal sa loolu tàq ci sëriñ ndax yow day sa njëriñ ak lépp loo mën a am kër sëriñ Sall yi boo mën a teg ñu ci yoon dimbali ñu aar ñu sàmm ñu lépp loo xam ne sëriñ bi day ñu ñaan ñu yàgg ci li ñu gën a sant yàlla mooy tey day waa kër Serigne Touba yëpp ñu teew ñu ci bari ci ñoom ñu waa kër Serigne Fall ñu waa kër waa kër Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Sall waa kër Serigne Sall démb ba tey waa kër Serigne Mbacke soxna Lo am na doomam bu fi jaar waa kër Serigne Bara Serigne Mourtala bu Serigne Fall Serigne njaboot Serigne Touba bi ñu ci bari boo ñu ñëwul yónnee na loolu nag daa dalal xel ndax moom wóor na xam nga ñu xam ne lii seen mbir la xam nga ñu xam ne mbir mi mbirum Serigne Sall yi moo tax ñu taxawal ci moom maa ngi leen di sant sa rafet daal maa ngi leen di siyaare bu baax loolu tuuti xataay bi bëggoon naa ko gën fee yaatu waaye léegi waxtu doon dem